mbokk yi kon way yi mi ngi jëm ci màggalu isrina muharram ak demuk sëriñ bi sëriñ Ahmadou Bass moo ko way alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yónneen ba jiite sang ya alhamdulillahi salaam lay tàmbaleeti fil kalaam musalliyan alal imaam yónneen ba jiite sang ya ma del si woo muriiti daam waaju ko dégg neema naam nan wuy si mus tafal humaam njiital muriidi Bamba ya bis bam jëlee Ahmadu daam andi ko Tuubaa mu ne kaam ba tax murid yi ñëw di raam màggal ko war na bokk ya taariixu hubbi nay gëtëm ca wam sasin lali xëtëm di fuglu mus tafaak jëfam feesal na yaari feggu ya ma wax la lëf ca lam yaxal feesal jaloore yam saxal lisaanuha la ni waxal ma wax lu fukk nopp ya ci wam sasin la Bamba dem ci wam tasin atum renam téeméeri at yu feese ndam yéeg na ca sangob xarnu ya ku samp mbir di ko lawal téeméeri at te daanuwul bakk la war na sëy géwal yelloo nga mboolem bakk ya Tuubaa ngi raw na capital jumaam ju mag ji yaa ko yaal andil ko raay bi hamdi daal gàddu nga ngën jiraaya ya saytu nga yoon wi bam taxaw nga xal ngir mi ñépp aw wooteel ko ñépp wàbbu ñëw jaaraama wum nga làmm ya màggal gi andi nay arab ak Asiya ki ñuñ Europe wallahi kenn du la xarab ëllëg fa gaay yàlla ya bis bi la yàllay dimbale bis bi la yàllay jéggale bis la bu yàllay seddale ay may ca gaayu fekke ya bis bile jar na war ci gaal di joow ba tàbbi Sénégal Mali Guinée ki Portugal ñëw nañ ne gaayi Gambia bis bile jar na war njanaaw mbaa roppalaan yu dëkke naaw ngir man di teela wuy si gaaw fëx leen te jajji sàll ya jar nay fandaañu dox ci naaj bëreer ca man nding ya di laaj bu dikkatee na ngeen ko waaj moo gétti bis yu màgg ya am nee ko woote neel bëret ñaar fukki fan ci tam xarit bokka ki jaa mbura xarit bu kenn geesu ngant ya Cheikh Moustapha du woote neen bul wuute lii du neenu neen te lëm ca lëm du ngeen ko seen fàttu na wukki baada ya xam-xam ba raw na seeni daa xammee na sunna toog bi daa kàngam bu rëy la moonu daa ubbee masal yu lënt ya ak yeewu jot na yeewu leen gëmmintu wéy na gimmi leen bu leen taqamlu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya ak yeewu jot na yeewu leen gëmmintu wéy na gimmi leen bu leen taqamlu wuy si leen roy leen ca gaayu yegg ya amoon na gaayu yàlla yee ba tax na bis bu fum xayee ñu wuy si lëf
du leen tëye ca yàlla gaayu yow ya amoon na gaa ñu réer a réer ba bis bi mës la tax ñu buuru neenal ko doy na ñàkk muuru law la ma gaayu réere ya jaaraama mbër ma ko tërën xarnu bi man na sëkk ren wallahi am di yaa di ron yaa getti peer yu gudd ya sab sampu mës la dang daay sa mbaar mi aw jënëm du naay di naane yaa rëyug welaay rangoo nga pal yu tedd ya yaanu jamal jaw fal fara te yaanu tàggaleeg mira yaa tax ba nuy soli dara fab kaala teg ca wagg ya géejum ngërëm nga yaa ko xuus yaanu duyal bagaan yu fees te ay borom darul xuddus dundal nga mboolem jëndi ya saw ŋaññi ron na yaa di mbër yaa namp yaari weeni ngor say ndëggu sax na yaa ko dër ci peyi buur yu faddu ya sa baay ba yaa ko tërbiyaal njaboot gi yaa ko tarxiyaal wooteem bu rëy bi yaa ko yaal sigil nga mboolem bokk ya jikko yu nin ba ngay daloo koddum sa baay ba ngay solo jaaraama njool amintaloo sigil nga ndaama kokki ya jikko yu nin ba ngay daloo koddum sa baay ba ngay solo jaaraama njool amintaloo sigil nga ndaama kokki ya bambala rang mayu teey waajal la jox la ab liggéey yaa gàddu raayew nii giseey wa man nga doomi ceddo ya sa baay ba am na la bëggoon wam sasi yow la fi tegoon cax la ca bun tubam gegoon yaa digg cax yu nëbbu ya mat na xalifa mat na doom yilif na ñépp ngir jikkoom mbër yépp xam nañu cëroom moo mën a jiite tànn ya Jurbel la Bamba la xasoo mbër yépp daldi jaxasoo keroog la Mustafa fasoo mottali mboolem dénk ya wamsa si tax na ñépp weet demam gi tax na ñépp tiit budul ko nag kii ko fi wut kon yol mi dem ca géejo ya déglul ma wax la ak demam ak mag ña teewe ay mbiram waajal ko def ko ci këram keroog te faatuñ waxtu ya guddik àllarba lañ ko fat ñaar fukki fan ciw tam xarit wam sasi tabbi nañ nawet murid ya xuus ca deq ya la xew keroog fa Njurbela tax nañu fàtte Karbala ngir kañu daa karal bala fàddu na tàggoog soppe ya la xew keroog fa Njurbela tax nañu fàtte Karbala ngir kañu daa karal bala fàddu na tàggoog soppe ya yaari Muhammadoom ya woon xejam ya ñoo ko waajaloon addagani mi ñépp miin tandaxi raw na gàdd ya Cheikh Xari Jeng ma sant Jóob moo leen ñetteel Bamba ko soob yitteem jërëy na mës la diib ca yàlla gaayu sàmm ya xuqal bu kaa maa ngi jooy boobee ba tey ba faf ni wooy demam gi tax na ruuyi gooy fu ndee tiraase xontu ya ñu daldi gaare Abdalaay ca kër ga teg ca joojawaay keroog la xam ni wuutu baay
te moo yabal way gunge ya Bamba ko woolu cib jotaay dénk ko naa ko rikk waay bis booba Tuuba la lu xaay bum teema dem ca njënd ya yen ko fa yen bu rëy te diis loola waral bis bam ne diis Cheikh Moustapha dikk ne suus muñ ba defal ko dénk ya la daama joon ci ak ñëwam Tuuba ma ne su ko xalam xam di defal ko ak bëggam màggal gi loola yi la ya keroog la Moustapha yabal juróomu góor ñu dal ko jël ci aw defin wu xel dajul dem nañ lu jiitu yëngu ya Sëriñ Basiiru mooy imaam njool soxna Fatima du maam moom lañ yabal mu andi daamar jëxët ca àll ya ànd ak Muhammadu Lamin at-Tandaxi cey woowa yoon Sëriñ Matar si lang ca woon Cheikh Xari Jang ca ànd ya buntu ba maam Cheikh Ibra Faal yettoon ca sow kër ga daal fala ñu jaar mani ko faal yaa yàgg dégg junj ya wotab Sëriñ Balla Bariir duut si sa jiitu tib sofeer dalaay ba ak ñëwoon ca biir raw nañ te taaluñ lamp ya bileb sofeer yëgul tinul murid ya ñoo ko nax xasal muy fas ne ay bagaas la jël xanaa bagaas yàlla ya Cheikh Moustapha yónnee fa ndaam ak cerno ak gede imam ne leen na ñépp seeru daam mag ñépp ñal gu guddi ya Cheikh Abdullahi Jóob taxaw sëñ Maamuram Njaxate ñëw ñu àndandoog Cheikh Ibra Ndaw gas kër gu mel ne laxdu ya Cheikh Mbakke Buuso jóg taxaw jullee ko sab peya selaw te feeñaluñ fa jëfi ndaw rëtuñ ba sànk sunna ya bam salmale la daldi buur wàcc ca pax ma mel ne weer Cheikh Mat Lamin gay dem ca biir Cheikh Moodu Ndumbe sang ya yaari Muhammadoom ya jël jëmmam ja jox leen ko ñu jël jébbal ko Yàlla mi dogal keroog la tàggoog coono ya Cheikh Moodu Ndumbe waayi saam moo mujj génn pax ma naam moo mujj laal yaramu daam jëwriñ la woon na donga ya sëriñ bi am na ak bëggam def na ci xol yi gépp ngëm dem na ba delsi cib dëkkam desul ca àlli konga ya inna lillahi yoon inna ilayhi rajiun bisub keroog ña fa newoon riisoo na ñoŋ malayka ya inna lillahi yoon inna ilayhi rajiun bisub keroog ña fa newoon riisoo na ñoŋ malayka ya Maam Cerno teew na booba bis masula xam ci seeni bis demam ga raw na mépp mbas yëngal na ruyi xaj ya Alhaaji Fallu ngeen ji doom ñëw na te an ndiwul sagoom bisub keroog cër yépp luum la xew xajul ca bopp ya Cheikh Abdoulo ba woo fa ndaam murit bu sa dir la fa ndaam Cheikh Yeddu Jaañ sëñ Muudu Laam Cheikh Antu Juuf ca sappe ya Sëriñ Mamar Mbay Siise Jaas Cheikh Muudu May colom ne jaas Sëriñ ma joo bum toppi baas
yéemal murid yu dëggu ya Seex Baara Silla Baara Faal fegoog murid ya Cerno Faal Muhammadun Sadiq Ba Faal ca Yàlla gaay Bamba ya Sëñ Saadiq ak Sëriñ Abbaas mbusoobe yooya ñëw di raas te ma ne wëy ma ne baas Ahmadu jooyleel donga ya xanaa ña noon Sayxil Xadiim Jurbel la des ñoo gën a juum firnde ngi nii te duñ ko miim kuy wax na indi firnde ya bis bi la am ni woote woon te ànd kook ña fi ne woon ca Samsasin la ko sosoon moo gétti bis yu màgg ya màggal gi moo nu ko digal dinu ci waar ak a digal ngir bëgg nu fegal mbugal bu leen di fàtte dénk ya defin ya jar nay fàttale ci alxuraan lay tàmbale bul fàtte nam ko toftale booleeg durus xasiida ya Sëriñ Masamba Aysa Jeey lay jiiteloo bileb liggéey bàcci gomaay ba mas liggéey mooy jekki jiite jukki ya ñenentu kaamilam la saam ca biir barab ba nee manaam koñ bu ne aw nit ne fa kaam ëskëy ca njàngum donga ya ñu tas fukkam yu topp yaar jukki ko jox ko ay xiyaar ñu sax ca mex rabba di xaar durus ba dégg noddu ya ñu dellu tas fukk ak yaar jukki ko seddali kibaar ca biir jumaa ja foofa jaar gis leen ca fenkuy keno ya yeneen ti koñ yi foo ca aw teg nañ fa gaayu fa taxaw guddeem ga kenn du ca nelaw foo tollu dégg kaddu ya Jazbul Xuloob muqaddimaat mawaahibooki miimiyaat ñu jox ko ga yu neexi baat ñu géew di jàng tagg ya Daarul Xuduus fanaani riir zikrook salaatu kenn du reer ñëlay fanaan ne joxe reer njàng ma ànd ak bernde ya yeley kuréel ña ngay durus yeley kuréel yori kurus xam ngeen ni lii mu sos xaw na ca xalli sunna ya yeley kuréel ña ngay durus yeley kuréel yori kurus xam ngeen ni lii mu sos aw na ca xalli sunna ya bu ñu xëyee di ko siyaar mu nuy digal te dinu waar fàttali yoon wi Bamba jaar ba jiitu gaay Yàlla ya te neena waaju fa fanaan set nga ci bakkaar ak i daan te loolu neena moo ko ñaan bam am ca ñaan yu nangu ya te neena waaju ñàkk paas ba mën la ñëw Tuuba di taas na jaay mbubbam te wut ci paas ndem am na ñaari mbubb ya te neena waaju ngant tax ba mën la ñëw Tuuba na dow aw yoonu Tuuba ba marax mu toog dundal fa guddi ya ku ngàbb hëddiyam di ñëw gis am kemam manu la ñëw na ko ko jox ñu ànd ñëw saa soxla moo di jëmm ya nee na ña doon gunge si daam min jundi am laakin isaam xat mu ne junni ñëw ne kaam magal si ànd ak donga ya te daana digle ñuy bale
dëkkam bi buub ko dajale ngir bis bi yàlla day bale bakkaari gaayu taq ya réewi Europe yi wuy si leen réewi arab yi wuy si leen doonay xadiimu woona leen bu leen tàngam lu woote ya bu leen gëlëm ba ñàkk muur bu leen nelaw ba fandereer bu leen di tëx lu bëreer njàccaar du mel ne gumba ya faral taxaw Ahmadu Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam na doo wayaka taas ba jot fukkeeli mata ya faral taxaw Ahmadu Baas cofeel gi rekk moo la daas te xam ne doo wayaka taas ba jot fukkeeli mata ya Seex Mustafa di mbambulaan duusami ëpp nay bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pal ya ca waggi xej ya Seex Mustafa di mbambulaan duusami ëpp nay bagaan moo tax ma jug di ko dagaan pal ya ca waggi xej ya Ahmadullah fil xitaam lay mottale samay kalaam musalliyan alal imaam Taaha di njiitul sang ya Ahmadullah fil xitaam lay mottale samay kalaam musalliyan alal imaam Taaha di njiitul sang ya allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman